faslun fil kutubi samawiya nee na bunt bi da ciy wax lu jëm ci wàllu ni ñuy gëmee téere yi nga xam ne moom la def muy ñetteelu xaaj ci xaaji gëm yàlla, muy ñetteelu ponk ci ponk gëm yàlla. ndax gëm yàlla dañ ko def juróom benni ponk. bu njëkk bi mooy ni ngay gëmee yàlla ci boppam, bu ñaareel bi mooy ni ngay gëmee malaayika yi, ñaar yooyu jàng nañ ko ba noppi. bu ñetteel bi nag mooy ni ngay gëmee téere yi nga xam ne yàlla ko wàcce. wa tax mu ne faslun leeg teqale la fil kutubi ci téere ya assamawiyati yooyu ko jóg asamaan. asama mooy asamaan, boo ci askanale da nga naan samawiyun ko jóg asamaan la. wa tax mu ne assamawiya yey ko jóg asamaan ñoom téere ya. li tax ñu naan yey ko jóg asamaan mooy dañoo wàcc juge wàlluk asamaan, ndax ci lawxul mahfuz la ñuy juge, ci la ko suñ borom bind. bu ko defee jibril di jëlee ci lawxul mahfuz nag di ko indi ci yonent bañ ko digal ne ko na ko wàcce ca moom. lawxul mahfuz nag ci kaw juróom-ñaari asamaan yi la nekk. kon lu jugee ci lawxul mahfuz mën nañoo wax ne ko jóg asamaan la, maanaam mi ngi bàyyi ko ci boori asamaan ci wet googa daal. aywa kon bismillah. imaanukum bil kutubi tasdiqu bi annaha inzaaluha xaqiqu wa annama fiha maan xaqun bila shakkin faman saddaqaha naala al ula عددها قد ويا أنزلت منها على آدم فيما قد ثبت نون على شئث ابنه ثم على إدريس لا منيا على الخل ولا توريتها قد احتواها موسى إنجلها قد احتواها عيسى ثم حوى زبورها داود إنجيلها قد احتوى توريتها قد احتواها موسى إنجيلها قد احتواه عيسى ثم حوى زبورها داود كما احتوى فرقانها المحمود عليهم الصلاة والسلام ما حبهم رب الورى السلام. نينا إيمانكم سينو جم بالكتب ci téere ya التصديق mooy dëggal bi annaha ci naka ñoom téere yow inzaaluha seenu wàcce xaqiqun aji dëggu la. wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk ci téere ya maan boole seen maanaam ñoom téere yépp la ca nekk lépp xaqun dëgg la bila shakkin ci dudul benn sikk sàkk. fa man saddaqaha képp ku ko dëggale noonu naa la am naa loola kawe ya. dégg nga dana am ay kawe, dana am ay yëkkatiku yu bari. nee na bu dee gëm téere yi nag day tënku ci ñaar, mooy nga gëm ne yonentu yooyu di wax ne yàlla wàcce na ci man téere sàngam, yàlla nee na nangam, di jot li wax yàlla, nga gëm ne loolu ñu wax dëgg la, yàllaa ko wàcce ci ñoom. dégg nga waaye fenaluñ yàlla, muy benn. ñaal bi itam nga gëm ne la ca nekk lépp dëgg la. xam nga nit ki mën naa gëm ne téere bi dëgg la, mën naa gëm ne ci yàlla la jóge, waaye du gëm ne la ca nekk lépp dëgg la. loolu ak gëmam day des. dafa war a gëm ne téere ba dëgg la, gëm ne la ca nekk lépp dëgg la. nit ki itam mën naa gëm ne téere bi lépp dëgg la, waaye du gëm ne ci yàlla la jóge. loolu itam koo def ak gëmam baaxut. day gëm ne ci yàlla la jóge ba noppi gëm ne la ca nekk lépp dëgg la. dégg nga dëgg la nag bu gëmee la ca nekk lépp dëgg la moom dana làmboo ne ci yàlla la jóge. ndax ci misaal alxuraan bu gëmee la ca nekk lépp dëgg la dana gis alxuraan di ko wax ne ko alxuraan ji kat ci yàlla la jóge. waaw li ma jublu ci mu gëm ne la ca nekk lépp dëgg la mooy mu gëm ne attee jub na nangam ak nangam. loolu da ngay gis tubaab yi ñoo xam nangu nañ ne alxuraan li muy wax lu aw yoon la, waaye dañuy jàpp ne yéen nañ ci àll musal ngir seenu te xëy di rek ñenn ñi dañuy jàpp ne xalaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wala yu mel noonu. dégg nga loolu kon lu mat a bàyyi xel la. ngay gëm ne téere dëgg la ca nekk lépp itam dëgg la te bañ cee sikk sàkk. nee na képp ku ko gëmee noonu de dana am ak kawe. adaduha seeni lim ñoom téere ya xadun téeméer la ak ñeent. xam nga sëñ bi day faral di jëfandikoo lu bari ci surtout ci téeram yi wàññ yi nga xam ne dañ koy tënk ci xarafi abajada yi. waaw ñu koy tuddee xisaabul jumal. xisaabul jumal yi nag ni muy demee mooy dañuy wax ne alif moom la ñuy compter benn, baa ñaar, jiim ñett, daal ñeent, juróom, waaw juróom benn, zaay juróom benn, waaw juróom benn laa bëgg a wax, zaay juróom ñaar, xaa juróom ñett, taa juróom ñeent, yaa fukk. bu ko defee boo nee kaaf ñaar fukk, bu àggee fukk léegi da ngay tëb par fukk. daa ne kaaf ñaar fukk, laam fanweer, miim ñeent fukk, nuun juróom fukk, saad juróom benn fukk, ayin juróom ñaar fukk,
faa juróom-ñetti fukk daad juróom ñeen fukk qaaf téeméer boo àggee téeméer léegi ngay tëb për téeméer daan ne raa ñaar téeméer siin ñetti téeméer taa ñeenti téeméer saa musallatha googu juróomi téeméer xaa juróom benn téeméer zaal juróom ñaar téeméer zoo juróom ñetti téeméer gayin juróom ñeenti téeméer chiin junni bu defee foofu mooy yemukaay bi wàññi bi dama ne naa ci jaar rek ndax sëñ bi da koy faral di jëfandikoo lu bari nee na kon boo déggee li ma la wax da nga xam ne kon xadun gi téeméer ak ñeent lay firi ndax wax naa ne la xaaf mooy téeméer daal mooy ñeent waaw kon téere yi yàlla mas a wàcce yëpp téeméer ak ñeent la aywa waa nan lañ ko séddalee nee na téeméer ak ñeent yooyu wayaa un fukk ca téeméer ak ñeent yooyu unzilat wàcceef na min ha ci ñoom téeméer ak ñeent yooyu ala aadama ci aadama fii maa ci la nga xam ne qad sabat sax na nuunun juróom fukk ala Chiisa ñu wàcc ko ci Chiisa ibnihi kay doomi aadama summa ala Idrissa topp ñu wàcc ci Idrissa laamun fanweer yaa fukk alal xilli ci xarit ba wilan ci méngale xaritu yàlla nag mooy Ibrahim ndax moom suñ borom seere na ko moo ne wattaxada allahu Ibrahima xalila Ibrahima itam seere na ko moo ne innahu kaana bi xafiya dégg nga kon mi ngi noonu maanaam nee na téeméer ak ñeent yi ni mu demee mooy aadama dañoo wàcc ci moom fukki téere Chiisa mi nga xam ne doomi aadama la te mooy tànneefu doomi aadama yi moom ñu wàcc ci moom juróom fukki téere Idrissa mi nga xam ne sëtub aadama la dañoo wuute nag ci baxam moom Nuux ku ci jiitu waaye dafa mel ne boroom xam-xami taarix yi liñ gën a wéral mooy ne moo jiitu Nuux alayhi salaam dégg nga moom tamit Idrissa ñu ngi wàcc ci moom fanweeri téere Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ñu wàcc ci moom fukki téere boo seetee lii téeméer lay doon fukki aadama alayhi salaam juróom fukki Chiisa alayhi salaam muy juróom benn fukk dégg nga fanweeri Idrissa alayhi salaam muy juróom-ñeent fukki Ibrahima alayhi salaam muy téeméer kon mu des ñeent yi nag moom siiw nañ loo tax mu ber leen daal di ber ñi nga xamee ne ci ñoom lañ ko wàcce ba tey ndax moom dangaa war a xam seeni tur xam turi ñañ ko wàcce daane tawreetu tawreet seen ñoom téere ya haa gi tawreetu damir jooju mi ngi dellu ci téere yi waaw téere yooyu noonu ba ca tudd tawreet daal qad ixtawaaha làq na ko Muusa mooy ñi ngi ko wàcce ci moom injilu ba ca tudd injil ñoom téere yi qad ixtawaahu làq na ko Isa ba ca tudd injil ñi ngi ko wàcce ci Isa am na nusxa yu def loolu daal ne qad ixtawaahu làq na ko moom injil ndax injil muzakkar la ñu daal ne qad ixtawaahu làq na ko am na nusxa yu def qad ixtawaaha nusxa boobu nag moo gën a tasaaroo moom laa njëkkoon a jàng sax bi may jàng gannaaw bi laa ko wëlbatiwaat qad ixtawaaha moo gën a bari ci nusxa yi waaye loolu itam même bu fekkee injil muzakkar la loolu dana mën a nekk ndax fii xam nañ ne saa boo xamee ne mënees naa xadaf mudaaf mi bàyyi fa mudaaf ilayhi mi te maanaama du yàqu foofu dagan na bu fekkee mudaaf ilayhi ma bu fekkente ne bu fekkee mënees naa xadaf mudaaf ma waaw bàyyi fa mudaaf ilayhi mi te teewul maanaama di wér foofu dagan na bu fekkente ne mudaaf ilayhi ma dafa nekk mu annas mu wàllu ko mudaaf ma loolu la Ibnu Maalik di wax ci alfiya ne rubbama aksaba thaanin awwala taani thanin kaana li xadfi muuhala loo tax fii ginnaaw mënees naa xadaf injiil gi daal di wax kama ixtawaaha daal ne qad ixtawaaha làq na leen ñoom téere yow Isa ndax Isa mel na làq na téere yi ndax téere yëpp ñoo ko jiitu moom téere yi seen ginnaaw la dikk dégg nga làq na téere yi mënee son na ko wax kon foofu mudaaf ilayhi mi te mooy damir bi dellu ci al kutub mën naa wàll mudaaf mi te mooy injil ak taanis ku defee ñu wax qad ixtawaaha Isa kon li ma bëgg a leeral rek mooy qad ixtawaaha ak qad ixtawaahu bu mu ci mën di doon rek naxwu dana ko nangu donte nag qad ixtawaahu
mooy gën a leer waaye ñaar yëpp gis naa ko ci ay nusxa ci téere bi summa xawaa topp mu làq zaburaha sabur seen daawudu alayhi salaam kamaxtawaa nekk mu làq furqaanaha ba ci tudd furqaan ñoom téere yi almahmudu ku ñu sant ka mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ni ngay gëmee téere yi itam nga gëm ne ñeenti téere yi ci des moom muy tawret injil zabur alquran nii la demee muy tawret ñu ngi ko wàcce ci Moussa injil ñu wàcce ko ci Isa zabur ñu wàcce ko ci Isa Daoud alquran ñu wàcce ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alquran boobu nag moo ci mujj te moo ci gën a mat mboolem lu nekkoon ci téere yooyu ak ndol leen mi ngi ci dégg nga waaw ak lu bare bari sax lu ne loo xam ne nekkutoon ci téere yooyu la nekkoon ci téere yooyu yëpp nag dajale nañ ko ci dégg nga ak yeneen ndol leen sax loolu itam na nga ko gëm waaye nit ki bu gëmoon ne injil ci Moussa lañ ko wàcc wala tawret ci Isa lañ ko wàcc wala zabur wàcc nañ ko ci keneen ku bokk ak Daawud kooku ak gëmam day des ndax yii moom alxuraan da koo tudd dégg nga dafa wax ne ci ay aay yu bari wax na ne tawret jox nañ ko Moussa injil jox nañ ko Isa daane wa aatayna Daawuda zabur jox nañ ko Daawud kon ku gëmoon leneen lu lii day mel ne ak gëmam day des dégg nga kon nga xam turi téere yi xam benn bu ci nekk ci nañ ko wàcc li bokk na ci li mottali sa gëm téere yi bu dee alxuraan itam kazalik nga gëm ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcc ndax loolu itam kazalik alxuraan wax na ko bari na loolu ay tegtal maanaam yu koy maanaam daanaka amut wuute sax loolu kon itam kazalik bokk na ci li mottali gëm gi nga gëm ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcc alayhim yàlla nekk ci ñoom yonentu yooyu yëpp asalaatu dolli xéewal wasalaamu ak dolli kóolute maa xabbahum fi ak bëgg na leen rabbul wara borom mbindeef yi assalaamu kay aji jàmmale nee na yonent yi maa ngi di ñaanal ñoom ñëpp yàlla nañ suñu borom yokk xéewal ak mucc fii ak moom yàlla mi ngi leen di bëgg moom mi nga xam ne bokk na ci ay turam assalaam ci tur yàlla la bokk nee na yàlla mi nga xam ne bokk na ci ay turam ñu naan ko assalaam yàlla ne fii ak mi ngi leen di bëgg daal salaatu wasalaam yàlla nekk ci ñoom te loolu nag du dañ yàlla du dañ di bëgg ay yonentam assalaam nag mën naa firi aji jàmmale ji wala aji mucc ci bépp manquité ak bépp ayib te mooy yàlla rek faslun leeg teqal la fil kutubi ci téere assamawiyati yi ko jóg asamaan imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere at tasdiqu mooy dëggal bi annaha ci naka ñoom téere inzaaluha seenu wàcc xaqiqun lu dëggu la wa annama naka la nga xam ne fiiha nekk na ci téere ma an boole seen xaqun lu dëggu la bila shakkin ci lu sikki sàkk fa man saddaqaha képp ku leen dëggal naa la am naa wala kawe ga adaduha seenu lim qadun téeméer ak ñeent la wayaa un fukk unzilat wàcceef na ko min ha ci ñoom téere yooyu ala adama ci adama fi maa ci la xam ne qad sabat sax na nunun juróom fukk ala Isa ci Sifa ibnihi kay doomam fu ma ala Idrisa topp ñu wàcce Idrisa laamun fanweer yaa fukk alal xilli ci xarit ba muy Ibrahim wi leen ci méngale tawreetuha tawreet seen qad ixtawaaha làq na ko Moussa injiluha injil seen qad ixtawaahu wala qad ixtawaaha làq na ko Isa summa xawaa topp mu làq zaburaha zabur seen daawud kama sallallahu alayhi salatu wasalaam kama xtawaa nekk mu làq furqaanaha furqaan seen furqaan mooy alquran rek almahmudu ku ñu sant ko te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dolli xéewal wasalaam ak dolli kóolute maa xabbahum fii ak sopp na leen rabul wara borom min defi assalaamu kay aji jàmmale gëm téere yi nag moom lu bari ay njariñ la moom it ndax dana tax nga xam yàlla fonk gim la fonk ba nga xam ne yemut ci yoon yi am yonent waaye da caa boole itam am ay waxam yum ko booleel mu nekk ab téere boo xam ne dala koy jàngal loolu day tekki la fonk gim la fonk ba jaral ko mu wàcc loo xam ne melo la ci ay melokaanam lépp ngir bëgg laa dimbale loolu dana ci xamee yàlla fonk gim la fonk dana tax itam kadalika nga xam ne lépp lu nekk ci alquran nga xam ne kàddu la wala ndigal la gu jóge ci yàlla direct koo xam ne danga ko war a defee nga xam ne booy jàng alxuraan da ngay teewlu mel ne yàlla moo ciy wax ak yow gëm gi nga xam ne lu ñu wàcc la mu tukkee ci yàlla wax yàlla la loolu bokk na ci ay njariñam bokk na ci itam nga gëm ne lépp maanaam lépp loo ca gis rek nga jéem koo def ci lu ñuy digle lépp loo xam ne gis nga ko ca ci lu ñuy tere nga daal di koy bàyyi yooyu yëpp ci bokk na ci njariñ yi nga gëm téere yi waaw kay